asalaamaaleykum tey nag seeti naa ku ne mais seet si bi ma ñëw fii ci Pikine seet si sunu maam sa laay wax sunu bàyyi muy Papa Diop Boston dafa maa neex trop parce que sama bàyyi bii dama ko yëg a bëgg muy nit ku mag a mag moo tax Ndoukouma groupe ci njiitalu sunu bàyyi As Ndaw bi boisson Cobra bi di def ay gis seeti waa lamp parce que boisson bi bàyyi day boisson bu am solo mu ngi nii ma Cobra nekk boisson énergétique bu am solo boisson bi ne damaa ñëw Sénégal lépp lu ma am ci bénéfice dama koy bokk ak doomu aadama yi ñu koy def de moo tax tey boisson bu mag bii di boisson Cobra moo la seet si ak benn enveloppe bu ndaw a ndaw xeeb ko lool daan nag ñëw seet si la dool njukkal jox na la enveloppe juróom benn fukki junni merci beaucoup jox la juróomi paquet ci boisson Cobra bëgg ngay naan dinu gën a ñaan parce que Pikine wax dëggu sell la Pikine gépp boo ñëwee ci Pape Diop ñëw nga ci biir Pikine yëpp waaw loolu lay dëgg boo seet see suñu bàyyi Pape Diop seeti nga Ama Baldé seeti nga Boy Niang seeti nga Ama Sène parce que kii mooy seen bàyyi seeti nga Balla Gaye 1 seeti nga Balla Gaye 2 seeti nga sax Mouhamed Ndaw tey sax li nga waxoon rek seet si nga Pikine seet si nga Pikine gépp kon waa Pikine boisson bu mag bii di boisson Cobra tey moo yónni ambassadeur bi muy wulli mu ñëw seet si sama bàyyi Pape Diop Boston seet si ko ak enveloppe bu ndaw a ndaw bii bàyyi di ko xeeb loolu man xeebu ma ko man kontaan nañu jërëjëf Palla maa ngi lay nuyu bu baax ndax comme yaay suma loxo ñu bokk ndey ak bàyyi wulli day sama doom di sama jarba di sama lépp saa boobu di rakk lépp kay moom kay lépp laa wax rek xam nga léegi laa la wax ci biir ne la sama papa nee na ma bu ma la xoolee rakk ji ma bokkal ndey ak bàyyi naa la xoolee doom voilà bu baax a baax comme solo moo tax ma wax la loolu As Ndaw laa wax. As sa rakk. waaw As sama rakk waaw As dama ñëw accès bu ci moom ndax As ñu ci wulli moo wulli ba ñu déparé laa ni ca kaw ca kanam rek jërëjëf ndax ku xool kii li mu bind ci ba mii mu sol Boston ñu ne Pape Diop Boston loolu lu yàggal la ca commencement ba bilaay dëgg la jërëjëf te nag wulli As dama koy sant di ko gërëm jërëjëf di la gërëm yow bu baax jërëjëf ndax lii mu indi ci réew mi bari na feebar yoo xam ni fekk na ko ci réew mi muy Cobra muy Cobra bii tey ci lu wér itam ndax dañu ko wax ndax nee nañu li ñëpp wax mooy dëgg jërëjëf te wax dëgg yàlla As dafa def li mu war a def ndax bi laax bi tàngee dama cee def sama loxo bilaay ndax man Pape Diop mi taxaw bilaay ba ma ñëwee arène sénégalaise booba nii mbër yi demee léegi demeewul ni dañ daan jël juróomi mbër yu ndaw teg leen ci digg bi xoolal li nga xam ne boo leen daanee àgg grand combat boo leen mënta daan doo yéeg bilaay ma fekk fi mbëri séeréer yi Arfan Sarr Boy Diouf fekk fi Silla Ngom ñoom ñëpp ñu ñëw rang fekk Fara Aw ñu rang ci bunt bi te booba ñooñu ak Laurent Daba te booba ñooñu ak mbër mu ñu daan wax bingo te booba ñooñu ku leen mënta daan doo yëg ci kaw ba ma ñëwee bëtt làng googu xanaa wuli lu mu gàtt nopp xam nga ni maa daje nag Mbaye Guèye la Tigre de Fass ñaari yoon nu mu demee woon combat boobu danoo match nul ñaari yoon yaa ngi may bi 2 fois bii Demba Diop bii Iba Mar Diop boo gisee bëgguma tudd sax mbër di wax ki ma daan ak ku ma daanul ñi ci bari dañoo génn àdduna ndax seeni jarbaata ngi fi seeni doom a ngi fi wax dëgg yàlla moo tax damay maasale rek est-ce que Bérégaaf du ba lees moo tax maa ngi ñëw damaa bëreeg Mbaye Guèye la Tigre de Fass ñaari yoon bëreeg Robert Diouf ñaari yoon ku daan bëreeg Double Less ñaari yoon ñaari yoon waaye bëreeg Moussa Diabe Ibou Senghor Boy Bambara Sa Ndiambour Papa Kane Mor Nguer Manga 2 Docteur Faye Aline Sey Samba Diaw Souleymane Diaw Madiaw Ndiaye Ousmane Ngom Boy Remarque ñoo ñëpp dafa la jeng ak Mayoro Fall ci Louga ñi ma dajal ci mbër ëpp nañ sant mbër
mbër wolof musuma daan. séeréer rek laa doon daananteel. ñoom dong laa doon daananteel. mais période loo gën a mën a ci bëre xeex wala bëre bi. lépp laa ma ne woon. da nga doon xeex di bëre. ndax kenn benn mbër musu ñu maa dóor ma daanu musu ñu maa dóor ma nàcc. ardo moom mosuma dem ci. ñaata kaw nga am. benn kaw laa mas a def parce que damaa mënoon a bëre. parce que ku jógee làmb ja kenn du laaj ku daan. ku dóor waaw Assane Baye da ngay soog wala da nga doon xaar gars yi. damaa mënoon a bëre dama lay ñëw fekk la jàpp la ñu bëre. mënoo ma laa jàpp ñu bëre bu ma xeexee yow foog nga jéem a jàpp su ma la jàppee dama lay. mais xale yi nga gis Pikine di bëre yëpp gan nga ci gis ne kii moo la ci xaw a niru. ñoom ñëpp nag kenn rek moo ma ci xawoon ne niru bëre tuuti muy Eumeu Sène. kooku du génne. moom ba te itam maa ko ngénte. Eumeu Sène maa ko ngénte. Boy Niang maa ko ngénte. Ama Baldé maa ko ngénte. Balla Beye doon lu tuuti sama kanam. bëri naa ba bëreeg sama ñi doon bëreeg sama grand frère muy Falaye Baldé. te kooku moo ma presque moo ma complété sama làmb. man kenn xamuloon lu ma mëne. amul benn mbër bu la di mën xam na Pape Diop lu may ku bëri presque lu mat 60 combats. daanu woon 5 fois bu la. juróom-yeen mbër mosuma ko daanu. li nga daal mu tudd juróom dama ne li ma daan ëpp na 60. mais lan moo tax ñu woote Papa Diop champion d'Afrique. waaw damaa moo ci laa jëm si. dañ maa sélectionné fii. yóbbu ma dëkk bu ñu naan Yougoslavie. Yougoslavie. ma dem ci dëkk ba. fekk fa tournoi. ba ma fekkee tournoi ba. ku am médaille d'or yaay jël xaalis ba la ñuy teg. macha allah nga xam ni kooku grec-romain la mais dañuy jël barigo diwlin teg ko jox la ngeen bu der nga sol ko takk ko bu ñu takkal ko bu mu dëgër ñu sotti la diwlin ji ba mu tooy sotti ko fi ngay bëree. nga xam ni boo tegee sa tànk rek dem. yow mi nga ne foofu. ma dem fa maa dem ba jël médaille d'or ba ñu jël xaalis ba fay ma ko ma may xaalis ma may ci équipe nationale bi yëpp ànd ak ñoom ku nekk jël ci dem jëndi say valise dem jëli say foofu lañ may sélectionné yóbbu ma Allemagne. man Robert Jeux olympiques ñetti Jeux olympiques laa def ñett nga xam ne ñeenti at ba ñeenti at lay am. macha allah ma def Munich 72 Montréal 76 Moscou 80 ndax dama jël médaille d'or. déggoo li ma la dama ne la. moo tax ku ma ne woon tey. ku mel ni tey wulli wala tey kii jiite réew mi te. Diomaye. il est de 80. waaw. te 1980. wala bu xëy na 83 84 xëy na ca lay toll. te 1980 ma nga fekk ci Moscou may ñu hissé drapeau Sénégal di tëgg hymne national. ma ànd ak Ablaye Matar Diop grand serigne de Dakar. kon nag boisson bi mooy boisson champion d'Afrique. waaw champion d'Afrique. kon Cobra mooy boisson champion d'Afrique. waaw boisson Cobra mooy boisson champion. ñeenti champion d'Afrique la ñu. parce que dinaa fi ñeenti médaille d'or. benn Algérie benn Égypte ñaar Égypte benn Maroc benn fële. Tunisie. kon li ma fi indi ci médaille d'or. amul benn mbër boo xam ne bii en grec-romain indi na fi médaille d'or bi ma fi indi. mais ba pare yow dama gisoon mu mën a bakku man say bakku ba tey boo duggee sax ci télé bi da koy gis. dëgg la ba daan naa bàkku yu neex na. wax ma ci dara tey. waaye loo xam nga comme sama diine. dafa am yu ma ci aaye. ndax daf may dillu si waat ci beneen. ndax yow sax daa nga sàllal ñu ko ma fekk la fa sàllal ñu kii kii. xam naa ne xëy na boobu da ngay gën a rek. waaye Pape Diop champion d'Afrique. mbër yëpp laa dajal. mbër yëpp laa dajal Sénégal. seul contre tous laa jëlee ci Dakar. léegi su ma gisee booy bëre. waaw. ñaari commande champion la damay jaaxal. mais loolu da lay jaaxal. xoolal combat ngi naan champion ngi nii. xoolal li ma la fi limal. 60 combat daal wa ci 5 défaite amoo ko. moo tax daal léegi. moo tax gis ndukumaan. as ndaw. maa ngi koy sant di ko gërëm. jërëjëf. di ko ñaanal yàlla. jërëjëf ci barke Seydina Muhammad. jërëjëf amiin. parce que nag dañuy wax ne làkkum diinukum wala diin ndax chrétien yaa ngi koy gërëm jullit yaa ngi koy gërëm ñëpp a ngi koy gërëm parce que fépp lay dem moo tax ñu wax ne bu kenn ngaa ñi diine kenn comme nous sommes là bokk ci gars yi nga xam ni dañoo jàppaloo ci Sénégal tey 1976
mi nga fekk suñu premier ministre bi di Sonko mu soog a génn dugg a gane àdduna 1976 boobu mag ma fekk ca Montréal ca Canada may sa ñun di ma tëggal hymne national di hissé drapeau Sénégal. Senghor décoré na Abdou Diouf décoré na ma ordre national du Lion. président Abdoulaye Wade ñëw au pouvoir décoré ma national du Lion. président Abdoulaye Wade ñëw au pouvoir décoré ma Lion d'or maag Double Less rek. ba pare ñu ne ma chargé de mission à la présidence de la République. non kenn du yow vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm. ma dem Italie ñu def ma directeur technique. def ma carte d'identité nationale italienne. da ngeen maa bett sax waaye kon ma génne médaille yi génne trophée yi yëpp jàll leen fii. ñu toog ngeen xool. kontaan nañu bu baax a baax a baax. waaye as jërëjëf boobu ñu la teelu yàgg. waaw tey daal moo tax. préparé boisson bii di boisson Cobra nga xam ne suñu bàyyi moo ko andi. waaw as daw ndukumaan. waaw jóge ko mu ngi jógee ba Makkatal Mukarram. waaw Arabie Saoudite jóge. dëgg la. boisson tey naar yi ñoo nañu fii. toog ak ñun ñu ñëw. gis naa leen télé maanaam naar yi. bu ngeen déggee ñu wax rek nga xam ne boisson Cobra bi. boisson bu am solo la. dëgg la dëgg la. boisson bu mag a mag a mag la. dëgg la bépp boisson élastique bi la ci Sénégal. Cobra vraiment moo la ëpp doole. dëgg la parce que tey Palla. bu ma déggee naar yi wax ni ñu koy defaree. sel gi mu sel. bientôt rek man ak sama baay ñooy ànd dem te usine ba dem Makkatal Mukarram. loolu laa bëgg nag ñu xool ko usine bu baax parce que. loolu laa bëgg nag loolu laa bëgg nag. ci mois bii di ñëw. waaw tey rek ñu ngi waxtaan ak naar yi. dëgg la ci mois bii di ñëw. dëgg la dinaa ànd ak sama baay As. waaw ñu dem Makka. waaw dem ca usine ba. waaw xool usine bi bu am solo. dëgg la parce que boisson bi dañu ko liggéey bu sel. waaw liggéey bu set. ay usine yu mucc ayib defar ko Arabie Saoudite saytu bu am solo. dëgg la kon Sénégal li mooy seen boisson. dëgg la parce que boisson bi lépp luñ ci jaay. dëgg la bénéfice bi. dëgg la ci doomu aadama yi def ci lii kay wane na ko. li ñu jaay lépp. lii kay wane na ko. bénéfice bi. ci doomu aadama yi la ko per ay ndaw dugal kon nag moo tax. dëgg la Sénégal gépp rawatina waa Pikine. kuy jëlee ci boisson NSC. mais wulli nag comme lii Lutte TV la jëm. te danañ ko fa dawal waa Lutte TV. question bi ñu ma wax. naa leen ko laajal champion d'Afrique. diggante Gris Bordeaux ak Zarko. seen combat boobu bu seetaan nga ko ban jàngat nga ci mën a def. jàngat bi ma ci am. mooy Gris Bordeaux dafa maa defal lu ma benn mbër ma sa defal ci Sénégal fii ndax yar naa fay ba ñëpp dem ba doon ay champion. Gris Bordeaux laa ma sa toog mu toog tabaski jot mu dem takk xarum 400.000 ñëw ne ma papa kii Mbaye Gueye laa ko waroon a jox Mbaye Gueye génn naa àdduna kon yaa ko moom. macha allah macha allah. man bàyyi naa bëre ñëw ci làmb ji indi sama mbër war na sama rakk ji paala mi di doxantu ci géew gi ak sama blouson mbër wàccee ci kaw ñëw dëkk ma ne ko boobu rek sama doom a ngi nii taxaw boobu sama doom jaar suñu diggante ma ne ko boobu rek moom boo ko daanee ñu bëri. kese doom booba. Njaga Diop ca it ma nga itam. sooy njagam mooy sama taaw. comme ak Saallo mu ma fekk may jàng Réfane def CP. kon jeex na mais Njaga boobu ñun waa Réfane xam nga Saallo fa la dëkk. loolu dëgg la mais bi Njaga sume koo. dëgg la daw non ñëpp a daw. mais lii ba am. Njaga nag moo ñëw dëkk waa ji ma doon dëkk si. ma ne waa ji bëgguma tudd turam. ji indi sama mbër war na sama rakk ji paala mi di doxantu ci géew gi ak sama blouson mbër wàccee ci kaw ñëw dëkk ma ne ko boobu rek sama doom a ngi nii taxaw boobu sama doom jaar suñu diggante ma ne ko boobu rek moom boo ko daanee ñu bëri. kese doom booba. Njaga Diop ca it ma nga itam. sooy njagam mooy sama taaw. comme ak Saallo mu ma fekk may jàng Réfane def CP. kon jeex na mais Njaga boobu ñun waa Réfane xam nga Saallo fa la dëkk. loolu dëgg la mais bi Njaga sume koo. dëgg la daw non ñëpp a daw. mais lii ba am. Njaga nag moo ñëw dëkk waa ji ma doon dëkk si. ma ne waa ji bëgguma tudd turam yaa ngi may dëkk dañoo bokk école te bokkuñu classe waaye boo kii la dëkk di sama doom boo ko daanee ñu bëri. billaahi. mu ne ma kon dinañu bëri parce que danaa bëri moom man na ko bisimilah. billaahi yaa bëri jom. booba Njaga mi judduwul te kii Njaga mi bàyyi ma ngi ni moo koy mooy ménager. ndeysaan champion bu mag la. kon li wóor te leer mooy bu fekkee ni bii dafa nekk ci dëkk bi moom itam di def li mu war a def di toppatoo bàyyam ndax dañu ne nag mbër demal jaa ngi bëri dees na la ñam
kon li wóote leer mooy bëre Gris Bordeaux ak Zarko. mais Zarko noo ko gisee. Zarko amul lu mu mënta dem. parce que Zarko xam nga ku jógee làmb ja duñu laaj ku daan ku dóor. mais Zarko dof du ñu laaj ku dóor ku daan lañuy laaj ak mën làmb. animation bi muy def. waaw dama ni ku jógee làmb ja nga dajeeg moom du la ni wulli ku dóor dala naan wulli ku daan làmb ja. mais nag mu ngi bëgg a dugg sa kër parce que dégg naa mu laaj Ama Sène. baax na ko combat boobu sax moom laa bëgg. moom Ama Sène. moom Ama Sène sax dañu war a bëre. laaj na ko de. naa ni danañu bëre Ama Sène ku ko laaj di ngeen bëre. loolu maa la ko wax de. Zarko Ama Sène xam nga maa ngi leen doon wax ne la bàyyi naa bëre. di ñëw ci làmb ji. mais li wóor te leer mooy. Gris combat bii mu bëri sax waru koon bëri. nga combat bii sax du woon combat. combat bii Gris boo xoolee état bi mu nekk ak état bi mu toll parce que Gris namatul dara ci làmb. Gris waroon na bàyyi làmb avant combat bi. il faut dire la vérité. dëgg la xam nga ko la gën a teraanga bi ma defal. billaahi teewul bëgg naa ko bëgg koo xam ne gii. ko dëgg. nit ndab kenn du ko ñiit. billaahi wallaahi dëgg. li wóor te leer mooy Gris warul woon bëri combat bii. billaahi Gris war na bàyyi bëri avant combat bi. Ama Baldé war na arrêté. ndax boo toogee 10 ans daanoo nit. te nekk ci biir di compétir. war ngaa xoolaat sa bopp. billaahi dina bay na. war a xoolaat boppam. Gris n'est pas n'importe qui. n'importe qui. Gris amul façon bu mu daanewul nit fii ci làmb. billaahi kon am na foo xam ne boo faagsee da ngay xam li nga mënoon ak li nga mënatul. billaahi loolu sàpp ànd ak. waaye ñoom ñaar ku leen xool ku la ne woon Zarko Gris dana ko daan bu fekkee ne bii doo naa fekk te ngay xam connaisseur làmb di nga xam ni Zarko mi Gris mënu ko daan. kon yow booy digal Gris Bordeaux mooy na dem noppalu. na dem à la retraite mu noppalu. jàppale Gris 2. na dem jàppale ji ay Gris 2 ki ay yeneen. Serigne Ndiaye. ak Serigne Ndiaye mais Gris en tant que mon jeune frère Serigne Babacar Sy boole ñu maa ngi koy conseiller dama ni mu bàyyi bëre dem jàppale ji xale yi. parce que comportement ak physique am sax baratul taxaw ci làmb di léew. bilaay ndeysaan keroog bi ñu ko daanee ba ma gis ñu koy may loxo. waaw sama yaram dafa daw nag. mais il faut sa yaram daw parce que li mu fi def.